delo ziar señ bi Cheikh Sall la Touba dekk Mbaba garage Mbaba garage tu ah Touba nga ne ñi ngi leen di ñi ngi lay sant nak degg nañ kéro question yi ak taxaway jeuf vraiment lool dañ la ci sant bu baaxa baax di la gëreum ndax bu la neexan nga bañ ko def jeuf da nit bu la defale lu baax dañ fay gëreum jeuf Sall degg nañ waxu ministre bi xagnna li ci suñ frère bi wax dem bu doy ko def jorut ñu du ci pel mais bo déggé tay ñuy wax waxu chef de corps alors que da ngay défé ni xaalif bu du jeex la alors que en 2017 buñ joxé marché bi 16 milliards moko doon liggé ñu ni état sénégal moy jënd 10 milliards banque islam jënd 10 milliards ci yoon bo xamné tay wax na la ni la 8 mars hebdomadaire le polar ci ñett rut national wala Vous avez fait un peu de temps. Donc dama la doon wax rek ci nga xamanteni mom la am ak ci bi nga xamanteni mom moko waro ci nga xamni 6 milliards Seigne Cheikh réseau bi waaw réseau bi nakariñ dégg nañ la ci yoonu Mbaba garage yoy waaw koku defana ni fimne kilifa yi mom lay jeex na dégg nañ ko xana kay mu dess djublu ci xamna waaw xamna problème réseau lay nek quoi sirma jerejeuf Sall jerejeuf wa Baba garage yoy ñom wax deug yalla Ablay boba ak legi ñu ngi ci donc klifa yi nañu wax ak ñom 88 620